وأن فراخ الخلق ورسايا والجن والشيطان والبلايا. jërë ngeen jëf seen émission Ila Touba ñu yegg si léegi ci gan gi muy Serigne Ahmadou Mbacké bu Daaru Muxti ñu gën koo xam foofee ci Ahmadou Mbacké Mourtada Serigne Ahmadou Mbacké Mourtada ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay suñu kumba. ñu fas yéene waxtaan ak yow benn ci ponk yi nga xamante ni moo tax murid yi beru ci maanaam ci ñoom lañ koy faral di dégg muy jébbalu ndax jébbalu mosoon na am laata sëñ Touba. waaw jërëjëf suñu kumba jébbalu mooy jaayante lu sax la ci lislaam lu yàgg la itam alquraanul karim tudd na ko képp ku masa di dugg ci lislaam it faaw da ngay jaayante ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. gis nañ suñu borom ci alquran wax na ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi allaha fa sanutihi ajran azima. mooy ñu jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom di wax ne yàlla la ñu jaayanteel. am na seen suñu wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara kon jaayante am lu sax la. bu dee ci xadis yonent bi gis nañ ku mel ne Seydina Ubaadatu ibn Saamit ci xadis muttafaq alayhi wax na ne yonente bi woo nañu bis nenu kaay leen jaayante nenu jaayante moom ci dégg ak topp moo xam ci waxtu cawarte la wala ci lu neex wala ci lu naqari moo xam mu yomb wala mu jafe lu mën a xew rek dañuy dégg ndigalam di ko topp di diglu ay teram di ko moytandiku suñu kenn kattan. waaw yonente bi ne leen bu ngeen demee ba gis nag ak kéefar bu wér nag ngoo xam ne amul benn laam-laam yi moom bu leen topp ndigal waaye loolu suñoo topp ndigal suñoo topp maanaam da ngaa war di topp ndigal ki nga jaayanteel. mais ñooña ba ñuy jébbalu ci yonent bi ndax am na loo xamante ne nii dañ ko daan wax ni murid yi di def joxe sa bopp àddina ak alaxira. waaw xam nga jëm ni jëf ji rek moo am solo. léegi jëf ji wax mën na ko firndeel jëf maanaam joxe loxo xam nga bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daal saafaxanteeg moom da nga koy jox loxo mu jox la loxo yonent bi tegal la ay sart wax da ne la damay jaayanteeg yow ci nga bañ a bokkaale ak yàlla subhanahu wa taala nga bañ ko boole dara moom suñu borom tabaraka wa taala loolu mën nañ ko defee ci bis beneen boo xam ni imaamu muslim ak imaamu buxaari ñoo ko nettali wax na ñeente bi da leen wax ni kaay leen ma jaayanteeg yéen ci bu leen bokkaale ak yàlla dara bu leen sàcc bu leen njaalo bu leen rey nit bu leen wax ji amul safaanu dëgg bu leen ko wax te itam bu leen mooy yàlla ci genn wet ne loolu ku ko def sunu borom dana ko bindal tuyaaba ju rëy te dana ko nangul te dana ko boole ca way gëm ña jaayante googu góor ñi dañ ko def jigéen ñi di ko def mag ñi di ko def ndaw ñi di ko def loolu lépp ñu ci kutubu xadiis yi am nañu téere yu ko boole kon loolu moom lu sax la ci lislaam. ndax boo xasee jébbalu ba noppi ci nit am na loo xamante ne nii boo ko defatee doonte itam dindi woo njëbal ga jëf ja mën na ko dindi. waaw xam nga li nga xam ne moom nga jaayante bu dee noonu ci murid gi dañuy jébbal suñu bopp maanaam suñu jëmm yi dañu ko jébbal sëriñ bi loolu dañuy wax waaye jëf ji mooy suñu borom la ñuy jébbal suñu jëmm gis nañ alquran jébbale yàlla la koy askan day wax ne yàlla la ñuy jébbal sa moom la ñuy jébbalu léegi nag ki nga xam ne nag moom ngay kóllëranteel xam nga jaayante mooy ñaar ñu jaay yaa nga am loo ko jox moo am lu mu la jox da nga ko jox sa jëmm bàyyee ko mu teg la ci yoonu jub teg la ci yoonu mbaax teg la ci yoonu góor yàlla yi ngir nga mën a defar sa xol ak sa ruux nga mën a set mën a doon jaam ba yàlla gërëm ba yàlla sopp ñi nga xam ne yàlla da leen a boole ca nitam ña te gaañum la dëgg buñ koy ci alxuraan moom baatu jébbul boobu lay wax waaye ci suñu borom la koy askane id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin faqul aslamtu wajhiya lillahi wala man aslama wajhahu lillahi ñoom Sëñ Tuubaa ci mbindam buy wax jébbul loolu la ñu waxoon sunu maam Ibrahima ñu wax sunu maam Ibrahima alayhi salaam Sëñ Tuubaa bu dee wax ci mbindam bu waxee jébbulu rek suñu borom la koy askan aslamtu nafsi li rabbil la mu'ina lahu ma'a alladi diinuhu al-islaamu mundu sama waaye bu waxee jaayante nag rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom la koy defal mooy jëmm ji nga xam ne moom la tànn def ko sëriñ def ko buntu ci suñu borom ndax suñu borom moo dig doon wabtagu ilayhi wasilata mooy ngeen wut jaaruwaay koo xam ne moo leen di gindi ndax suñu borom da wax ne képp koo xam ne bëgg na laa yéene na laa gindi bëgg laa jubbanti bëgg laa teg ci yoonu gaaña xaw mu boole laa ku lay jubbanti ba may yuddalil falan tajida lahu waliyyan murshida moo tax Sëñ Tuubaa buy wax ci yonente bi baatub jaayante li jëfandikoo ubaayi'ul yawma rasuula Mustafa bi xidmatin as'alullah rufa ci biir murid gi nag dañuy wax rek jébbalu waaye buñ ko waxee li ci ëpp jaayante boobu dañ ci jublu mooy bi ñu def ak sëriñ bi jublu ci nag jébbal suñu borom suñu jëmm yi sëñ bii nag nga xam ne moo xam yoon wa te ñun xamuñu yoon wa moom ñu bàyyee ko suñu bopp muy sapp wax ni ko ci noonu ngir bëgg noo ngir mën noo teg ci yoon nga xam ne moom la yàlla gërëm ngir ëllëg it nu mën a mucc ci mboolem sikki jëmm yi ak sikki xol yi ak sikki bakkan yi
ba mën a sell ba mën a yelloonte jëmmi suñu borom di ñu mën koo jege mën a bokk ci jaam yi mu gërëm. kon loolu am na luñ ci mën a déggee mooy nekkut koo tëb rek mën a jébbalu ci moom dafa war a am lum la tane ci lislaam ak ci sell. amul sikk maanaam nit ki ñuy jébbalu itam buñ seetloo sëriñ bi wax na ko maanaam ndax fi ne boo xasee jébbalu moom sañutoo mooy ndigal wa haythuma amaraka al murabbi famtasilil amra tasil li rabbi la suñu wax mooy lu mu la digal rek da nga koy def wa haythuma nahaka an shay'in fala tamil lahu waaye nag bu la digalee lu may li yàlla digle moom booba suñu tubaab da wax ne bul ko ci topp mukk wa bil maasi la tutia maxluqa loolu itam mooy xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ suñu borom sax moo ko njëkk a digle wax ne atiyu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam waxoon na ne ala al mar'i al muslimi sam'u wa taa'atu fi ma ahabba wa kariha illa an yumara bi ma'siyatin fa in umira bi ma'siyatin fala sam'a wala taa'a mooy dangaa war di dégg ndigal di topp ay ndigal di ko def di moytu ay tere ba keroog ñu lay digal loo xam ne mooy yàlla la bu ko defee nag boo bul diggati bul topp loolu yi moom la suñu tubaab digle itam kon ki ngay jébbalu itam dafa war a nekk koo xam ni dafa fekkoon moom ci moom mu jébbalu woon ci yoon wi dox ci ba sori am ci ak yóbbal xam itam yoon wi mën la cee teere ko mel noonu lañ bëgg nga jébbalu ndax jébbalu dafa am ay secret yu bari yu ci ne yu mel ni bokk na ci masalan jébbalu aaya bi ma njëkk a wax suñu borom da wax ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah maanaam ki jébbalu yàlla la jébbal boppam da ko jaare nag ci jëmm ji nga xam ne moo fi maanaam mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu fi rasulullah nekkul ku fi toog ki fi wuutu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ki fi toog toogaayu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ki wuutu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci jàngale diine ak teete nit ñi jëma leen ci yàlla loolu maanaam ci aaya bi waxin wi day wane ne yàlla ci moom ngeen jëbbal seen bopp moom ngeen jaayanteel yadullahi fawqa aydihim ngërëmul yàlla it dëccee ne laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka maanaam jëmmi jaayante gi rek ngërëmul yàlla dëccee ne mu teg nag fa alima ma fi tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa asaabahum fathan qariban maanaam li gaa yi tudde fatxu yooyu yëpp ak yu ni demee almaana al ishaari yi ci aaya bi loolu day wane ne yooyu yëpp ñu toftalu ci ginnaaw jaayante ko ak lu mel ne jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu woowee gaañi ci xadisu Abu Dawud ak Tirmisi ne leen kaay leen jaayante keroog ca Xudaybiya bañ jaayante ba noppi danañ ne yow fi mu ne nii ci suuf yi ci kaw suuf yéen a fi gën antumul yawma xayru ahlil ardi wax na feneen tam ne laa yadxulu naara ahadun mimman baaya'a taxta shajara ña ko jaayante woon ca ron garab ga te Xudaybiya ñooñee kenn du ci tabbi sa wara yooyu yëpp ci secret jaayante la moo tax nag ki ngay aju ci moom ak ki ngay jaayanteel mata tànn léegi boo ko tànnee ba noppi nag moom nga xamante ne ni jox nga ko sa bopp lan mooy wareefam ci yow moom mooy mu jubbanti la rek ak ànd ak yow ci yoonu njub suñ tubaab da wax ne yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada maanaam da lay jaar ak yow ci yoonu xam-xam maanaam jaamu yàlla goo xam ne teg ci xam di la tërbiyee sa bakkan itam fexe ba jikko yu sew yi nga xam ne moo nekk ci sa xel lu mën a rëy ak ngistal ak gis sa bopp ak kañaan ak soxor ak naw jëf ak yëg sa bopp ak jàpp ne yaa gën nit ñi ak yu xeet yu demee noonu yooyu mu fexe ba dindi ko ci sa xol maanaam mu di la teete di la jàngal mën na koo jaar itam ci jox la ay zikr wala mu lay jëfloo jëf yoo xam ne day rey sa bakkan ak day tax dootul gisati dara ci sa bakkan moo tax nag loolu du lu mën a ñàkk fi ne moo tax suñ ci wax daana xam ne kullu man lam yata'addab amalan ala yaday cheikhin fa yalqal mihana ku ko deful ci coono lay dëkk faaw nga am sëriñ boo xam ne moo lay tarbiya defar sa xol defar sa dox defar sa jëmm jubbanti la jaar la ci yoonu njub yi nga xam ne moom la fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon te jàngale ko loolu bu amul ngir nga nekk jullit bu mucc dara jafe sa xol ay jikko da koy buuf yoo xam ni lu ci ne ndax fi na rëy yonente bi da wax ne ku ko def rek doo dugg àjjana la yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu zarratin min kibr wala min kibr gis nañ xew-xew yi jamono ji ñoo xamante ne ni daanaka buñ jébbaloo ci nit benn yoon lañ koy gis ci at mi wala benn yoon lañ koy dégg ci at mi loolu est-ce que lu gën la kooku ndax dana la mën a jubbanti yi nga wax yëpp mu mën cee wàccoog yow waaw moom li ma wax nag moom mooy di wér di nekk ci téere yi nekk ci texte yi nekk ci alxuraan nekk ci sunna sëriñ bi nekk ci njàngaleem sëriñ bi waaye bu ñëwee ci li ñuy dund nag moom léeg-léeg day soppi ko leneen la ndax bu ne jaayante moom li wér mooy ki ngay jaayanteel war naa jaayanteeg ku jaayanteeg sëriñ bi masalan loolu moom mën ci ñàkk waaye léegi dañuy gis benn waay boo xam ne moom maa amul sëriñ masalan wala xamul sax nag ci mbir mi ci yoon wi dara nga jaayanteeg moom kooka moom it ci bakkanam rek la lay woojëm te Sëriñ Tuubaa daana wax ne fa kullu man raayta yasta'lil abid min al masayixi fa da'hu ya murid képp koo gis yitteem di bëgg a nekk ci kaw nga xam ne daa yëg boppam jàpp ne mu gën ñëpp Sëriñ Tuubaa da wax ne ku mel noonu yow murid bi boo ko gisee nekk fa ñukk bul àdduna wax na ne képp koo xam ne dafa am bëgg àdduna waxtabir rijaala qabla soxba maanaam koy àndal na nga ko nattu ba xam ne mat na
ab sëriñ nga doog a ànd ak moom waaye nee na bu fekk ku bëgg àdduna nga ànd ak moom bu fekk ku xel mu defee nga ànd ak moom wax na yu bëree bëri yoo xam ne ci la ñu natt loolu nag xëy na tànnukaay yooyu sàmmantu ne moom moo indi léegi ñu gis xeetu maanaam du ma wax murid rek waaye tariqa yëpp la dañuy gis maanaam ay jafe-jafe ak ay jàdd yoo xam ne ak ay mbir yu doy waar yoo xam ne loolu moo ko indi ndax dañoo sàmmantewul ak cosaan yi li nga xam ne principe yi nga xam ne moo lal yoon yi nga xam ne moom la fi gaa yu baax yu bàyyi. mais am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni fi nga sukk jébbalu ba jóg rek àjjana ji garanti na loolu moom wér na. waaw jaayante moom boo ko defee ci ku wér loolu yaa ngi ci buntu àjjana ci kaw bu fekkee li nga dige def nga ko mooy topp ndigal bàyyi tere te kan ko defal itam mooy di la digal li yàlla digle di la moytu loolu yàlla tere nga ànd caag moom te bañ koo moy loolu moom boo ko defee da ngay dugg ca lu suñu borom wax ne inna allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna mooy da ngaa jaay sa bakkan sa alal ak sa lépp jënde ko aljana loolu ku ko defee yaa ngi ci buntu aljana waaye nag ku ko defewul ci anam gi nga ko war a defee nag moom sa aljana mënut a garanti ko defee nag ci anam dañ ko defee moom loolu amul sikk ndax benn ki nga jaayanteel li ci jiitu mooy nga sopp ko te yonente bi nee na al mar'u ma'a man ahabba maanaam nit ñu ne kenn ku ne ëllëg yawmal xiyaama kan nga sopp rek boo dekkee moom ngay nekk ci ginnaawam maanaam jaayante da lay booleeg nit ñu baax ñi da lay booleeg sëriñ bi ñu àndal ak ñoom àndal moom loolu nag moom boo ko deful ci anam yi nga xam ne moom lañ ko defee rek jafe-jafe day tabbi. Sëriñ Ahmadou Mbacké jërëjëf. waaw jërëjëf suñu mbokk ma jërëjëf. jërëjëf Sëriñ Ahmadou Mbacké Mourtada di itam koo xam ne dañ koy woowee Sëriñ Ahmadou Mbacké Daaru Muxti dëkk foofee ca Daaru Muxti ñu koy sant di ko gërëm. xanaa di sant ka wëree muy sant santal te santaane la géeyub sant di ko la sant la ci nanga ko sant. lii lañ indi woon tey di leen gërëm di leen sant ba suba ak jàmm incha allah. هل من يصرفني من الضلال من كل شيطان وجن وفتن